mani 18 safar moom mi nu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi nu teggil naqar nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm Modu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar li le rek doy na ndaw mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoom ngeen nuyu di leen siyaare di tuub ci jégalu bu baax nag ci kàddu yi ñu fas yéene yëkkati muy kàddu koo xam si kàddu soññee lay doon kàddu mbégte lay doon kàddu koo xam si bu ñu ko yëkkatee rek dañ ci am mbégte lool ngir sawar foo yëkkati ci barab bu sell bii di siyaare suñu kilifa yii fi toog muy sëñ Amar ak Baye Sëñ Mor ak njabootu maam Ndiaga Fatou Ndiaye bawuñu kenn ak mboolem koo xam si rek toog nga si jotaay bi tey yan mbégte lool liñ suñ borom bi dimbalee ñu teewal fi daaw teewoon bu rafet bu sell yàlla dimbaluñu ban fekkewaat ko tey ñoo ngi ñaan ku fi teew yàlla nañ ko teewaat ay déwén ba kenn ku ci nekk rek nga am tawfeexi Serigne Touba yàlla nañ ko suñu borom defal kaddu gi nag kaddu soññante la suñu biir kaddu soññee la moo koy tàmbalee sama jëmm bi xew ji def naa ne teewaat yi buñ ko wootee ñëpp xam na lu tax ñëpp xam na lu ko waral ndax bis bii dañoo ñëw sant le Serigne Touba suñu borom bi tabaraka wa taala ci bernde ci lépp jàng xasaay alxuraan baatu sikkar lépp lu mën ci lu baax ñu def ngont bi nag ngontum seen la Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim dafa am lu mu jàngalee ci yoon wi kon nag ñun nan xëppi te xoolaat Serigne Mor Diagne taxawaat bi moom ba tax mu taxaw ngontum seen la mënoo liggéey Serigne Touba bàyyi seen mu tane te natt na Serigne Touba ba am fu mu toll ci moom am na lu ko sëy la wax ba tax mu jëfe nii moo tax bi ma yëkkatee sama kàddu ma ni addi sëy la ndax addi jii mu jox sëy la di ko tox ci loxo Sëñ Amar bëgg naa ko toog sa addi bu foofu ndax sëy la ñëpp xam na ni mel Serigne Touba ba lu am Serigne Touba moo ko liggéey ba moom kon yoonu Serigne Touba du ay wax jëf la wax ji mën ta bàyyi di am solo mooy ku jëf tëwee wax dootu am sens te jëf ci la am murit di la yor morom Serigne Mor ci la yor ñu bëree bëri lu mu sumb rek ci liggéey Serigne Touba xaw booy mu cee jën rek ndam moom dana ko am moom noonu lay taxaw ci liggéey Serigne Touba kon sëñ bi dañ lay ñaanal ndax nga yàgg fi mooy suñu njariñ nga yàgg fi yàgg ñoo gën a tegaat si yoonu Serigne Touba ba tax li ñuy xenc ci liggéey Serigne Touba ñu koy gis di ko jëf ba mbooleem koo xam si ne ndaw nga bëgg Serigne Touba bu ci melee yi ñenn ni rek sa jëmm ji moo tax loolu moom dañ la ko sant di la ko gërëm ndax bu dul woon a yowoon ni mel ci liggéey Serigne Touba ba ñëpp di ñu ràññee ci liggéey bi bu dul woon a yow duñu ko dangaa ñëwaat nag am loo ñu wana ci liggéey sëy nga kon nag moo leen ko fi toog ni ngeen xam ni addi sëy bi ji bëgg see def taxu cee def bëgg see sóobu taxutu sóobu ñaanal Serigne Touba dimbali ba nga sóobu ci liggéey sëy nga loolu nag pëstir la yor ndax Serigne day natt murid yi fu ñu toll ci Serigne
natt gi mooy dañuy fekk fu tar fu yéeme mu lay natt ba xam yow sa pëstéef noo koy doxee bu gisee da ngaa xaw a woy di si liggéey Serigne Touba mu bàyyi la sa sago Serigne bi noonu lay natt ay mbiram mu bëgg dugg si liggéey Serigne bi nag foofu da ngay natt sa bopp si liggéey Serigne Touba Serigne Touba boo laa say mbir Serigne moom foofu la doon dafa natt Serigne Touba ba xam ñëpp xam ne fi mu mel sa liggéey Serigne Touba moo tax ngontum Seydou nii ñi mu fi ñëwee woon daaw bokkut ak ñi mu fi ñëwee rek ñi mu toogee daaw bokkut ak ñi mu toogee rek te bu ëllëgee ñi mu toogee bokkut ak ñi mu toogee rek incha allah ànd ko kilifa yi kon sëñ bi bis bii ñun murid nañ ci jaay ñun ñu ànd ak Serigne Mor Diagne sopp ko bëgg ko yaakaar nañ ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba am ñu moom nag ci ay wax moom boo xam bëriwul waaye foo ànd moom ci jëf la yàlla la kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ni lii moo ñu mën a may li mu bëgg si liggéey Serigne Touba wuti taxut am toog fi nga toog taxut am boo bëggee toog muy dox nag da ngay liggéey Serigne Touba ba foo toogee muy dox waaw foo toogee muy dox mbir mi nag faaw nga bàyyi dara am loo def mbirum Serigne Touba faaw nga bàyyi dara am loo def te ñëpp xam na ni léegi liggéey Serigne Touba ci lañ mën a jariñoo ñëpp kon suñu kilifa yi war nañu yoon kon mbokki sama mbokki murid yi sama mbokki taalibe yi sama mbokki jullit yi képp ku fi toog na nga xam ne bis bii nañ koy bàyyi xel ba ku fi ñëw di nag dañuy àndal rek indaale addis yi nañ koy nasaale ci liggéey ci la bokk léegi ci la bokk nag waaw ci la bokk gannaaw bi ñu yëkkatee nag def ci bernde yi ci màggal nañu boolewaale addis yi la ngont ñi moom ngontu seen waaw kon nag lii moo doon samay kàddu muy kàddu goo xam si kàddu soññee la jëme ko ci liggéey bi am ci mbégte lool ak xol bu sedd guy ak tawfeex sëriñ bi ba liñ ciy xeeñtu ci Serigne Touba lépp ñëpp ñu bokk ko ànd waaw yàgg koo ànd nag yàgg koo ànd ak suñu kilifa yi dégg nañ lool amati nañ mbégte lool yàlla nañ ko teewaat ay déwén ba bu déwénee rek mu gën a yokk mu gën a yokk mu gën a yokk mu gën a yokk donc ku fi ñëwaat bu déwénee rek loo defoon ci màggal gi rek ba léegi nga defee lu ko kaw yàlla ko suñu borom defal barke Seexul Xadiim yàlla ñëpp gudd fan yàlla ñëpp wér yàlla ñëpp wér leen yàlla na Serigne Touba nangu suñu liggéey asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Amar Diagne borom Ndiaye ñu ngi lay jël suñu nuyoo boole ko mbokk sama mbokk taalibe yi toog yëpp di ko teg sa loxo ndax nga nuyoo nag muy njaboot yi nga defaat yëpp. Amar ñu ngi lay gërëm di la sant li mu wax yëpp taalibe yi ma ko waxal ñu ngi lay gërëm tamit di la sant ci seen jëm comme ni ko waxee rek wax nga du bëri ñu sant yàlla nag parce que liggéey bi daaw lañ fi teewoon ñu amee tawfeex santaat ko ren di jëfal bu ko jaaroon fañ jaaroon war nañ sant yàlla suñu borom kon boobu ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax a baax man tam maa ngi sant yàlla maa ngi tawfeex ma téyewaat micro bi parce que ni jëfee ndigal bi nga xamante ne nekk sama sëriñ bii ma yaakaar gannaaw yàlla gënal tam bi sëriñ Touba sëriñ Mor Diagne bii boole la si dawal ko liggéey bi may sant yàlla nag keroog ba koy tuddee Xaadimul Xaadim xam naa nag ab luñ ma saawoon rek la waaye luñ dugaloon sama bopp la waaye xaw may tax ma tuddee ko dama xool rek xool liggéey mu neex ma suñu ko waxee téléphone rek moo tax dégguma arab parce que yéen a mbokk àll la ma ne ko xam naa daal Xaadimu Rasuul sëriñ Touba sëriñ Mor bi sëriñ Touba muy liggéey ba war naa ko doon tuddee Xaadimul Xaadim du dëgg kon tey su ma ñëwee waat mu def ma digal te lu xamal ko jëf wax ji warul gën a bëri day gàtt ak rëbbante kon ay Mor toomaay sëñ Mor Diagne suñu sëriñ bi ko tuddee doom rek mën a gis digg kon sëñ Mor Diagne moo bëgg a bindal waatam pas-pas daf defoon daaw kenn fàttee ko fàtte xeetu ko te pas-pas bu sell la woon kon murit bu ne loo am ab taalibe ah
nga am def la sëriñ mu ne woon ak taalibe ni la woon na dafa foog wàjjoon loolu nga gën a góorgóorlu ñun dëgg la moom lañ topp di tax ñu topp ko mu foog waajuram def def waajuram def moo ñu neex du dëkk donc moom la ñu bëgg waat fii si yow daaw nag moom ba xam naa bëgg moo xam ne foog ñoo ko parce que loolu bëgg murid yi xam ne sëñ ci doon na loolu xam murid ma xam gàtt ginnaaw sëñ moom ñëpp xam ne xidma kat la loolu moo tax pas-pasam su ñu def koy def dafa quitté bu correct foofu kat day yëkkati quitté day yokk quitté daaw 125 000 francs lañ fi joxe woon te bi mu koy def waaj bu ab biir dëkk la te xam na ne murid bu jógee ci màggal bu ne miraas na boppam xam naa ko ci moom parce que dañ koy ànd di waajal maag moom ñoo sa dara donc suñu ñëwee ñu màggal daaw ñu miraas boppam génn 125 francs daf koy def àndee bàyyi fii ci sëriñam ah nga xamal ne comme jàmbaar la li mu nekk li mu nal moom wala li mu nekk ci xolam dëgg la ren tamit màggal la jógee te wóor na ma ne màggal ren bi ah wees na bu daaw ci pas-pas ak ci lépp nag ci xaalis ak ci kontaan xam naa li mu ci def ndax kon bi mu génneewaatee bi mu génneewaatee jaaxal na ma lool kon Baye Mor ak Dieng ak lay siyaar ma bëgg loolu tamit sopp la ndax sa ñàkk bu ñaan parce que bëgg seen moom bëgg seen amal donc si ngeen ànd ba rafet la ngeen bëggal ko bëggal seen bopp te seen Mor moom la yóbbantewaat ci yow seen Mor nga xamante ne jëfkat la moo joxe 500 000 francs yi dina am màggal 55 000 waaw da nga ne 55 500 mu ne nga joxal ko ko sëriñam yaakaaram àdduna ak alaxira buntam ci Sëriñ Touba sëñ Amar Diagne borom Diagne barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah ma téere la bàyyi jeex na lu manqué nag ci man la sëñ ma waxoon na ma lu leer bu fii ci baax bi mu wàllu set la trop mu ñaan jege naa doo ko xamte waxtaan ak yoo xam ne ñu wala ñu ko mos moom dafa am parce que daal bakk bu baax bi nga xam ne yàlla sànni bakk daa waxoon ne loo ak suñu yëkkati bu yàlla def ko nit loolu mooy ak ñu tey ba lu mu war na xolam li ci nekk lépp lépp ak na ko def mu yàlla te bëgg ci jënd bëgg ci yaa ko def bëgg ko tax moom mooy jënd yàlla ku jënd yàlla nag yàlla moom may ko rek lii mooy loolu loolu lii ko seen kon daaw fekk naa ko ñaanal leen ko mu fekkewaat ko dir mu jaaraat ci ay loxoy barke borom Touba loolu day nu mu neex man de yéen a day ëpp yoon jëf dimbale leen ma ci man yéen a day ëpp yoon jëf ndax moom dimbale leen ma ci ñaari semaine dimbale leen ma ci dafa bëgg mu mot ñaari junni ñaar téeméer la yoon dafa bëgg mu mot ñaari junni waaw 1500 ngoog 3500 ngoog 4500 5500 6500 7500 8500 9500 téeméer la des ëpp na ko kon romb na ko kon ba 18 000 15 000 17 000 compte ko waaw compte ko barke borom Touba ah ñu ne de ñu ne de ah waaw jëf jëf ah waaw jëf jëf ah jëf waay bàyyi ko am compte kay compte ko ñu xam ak ñu def barke borom Touba yow kay ko si jiw
xam naa lu may torox ndaw tuuti rek dugg si waaye moom 10 millions yi ak li mu si yokk ku ne xam ne jëfkat la ci mbir boobu xaw ma la sama xarit yi nekk Abidjan ñu xam la ràññee na sa jëf da ngay jëf ci mbir bi dafa xismat Abidjan te boobu xaw ma la kon li jomb la waaw bu dee Bamba man jaabi naa ko loolu am daal nee ko ma defoon liggéey nag liggéey ak dégloo dañuy amar ñaanal leen sëriñ Mor nii ñu ñaanal mbooloo ñu ko yàlla bu ko xaw ñu topp ko xooloo fii ci gën a xooloo kër gi ñu mel nii lii ku yàlla jiw te man ma ko defal kuy def te yàlla rek tax ñu ñuy liggéeyee koy duwaa ak mu jot mu nekk kuy daf ko yéene continuer ba bari dee moo defal lii bëgguñu fi yàlla liggéey bi suñ tubaab rek ba bu ñu àggalee màggal ñëw rek ñu dugg teewee rek man ngay liggéey suñ tubaab dem ñu dugg kër ku ko kër da koy liggéey moo tax bëgguñ ko wax ñu ko ñaan mu gudd fan rek mu duggee fan mu fii gox yi suñ borom ba dana ay benn ñu def lépp ndax moom doo ko lebal benn mu dina dama ne ko moom maa ngi leen di naan rek dana dem koy ñaari kër dana am na loolu wóor na loo xam ne ñëpp daañu ci def ndax yaa ko liggéey de dana la jox loo xam ne ñun ñëpp danañ ci teg seen bët ci xol bi la man moo amoon ay million xaw ma ko man ko kon liñ lay ñaanal rek yàlla bu defal. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi ziar taalibe bi yëpp moom seetlu naa ne liggéey bii ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa ndax bis bii ñu dellu Sëriñ Bamba kon ku mu jaral tey sa kër sa taal moom mënul naa yéen yëpp dañuy suñu sama Sëriñ Tuubaa jotaay bii nag day jotaayu xaas ndax nee naa wax man du ma wax ndax ñii képp mënu leen di wax ndax da ngeen a jëf ba noppi lu ngeen war a wax rek def ngeen soññi moom ku dul la ngeen def kon jërë ngeen jëf képp moo ci jotaay bi nag loo tax mu nekk xaas moom ci lu seetal ay la faal la waaye kër bu ñu xamul li ci domaine wallaahi maa ngi fi moo tax am na jógeen laajaat wax na dëgg ndax am na koo xam ne sama woon ne mi nga am mu gënoon ñor kër def waaye bu daay dégg ñoom bi ndax bi ñu ko joxee mu nekk téeméeri junni am na waay mu am téeméeri junni ak fukk ak benn maanaam loolu ak taxawaay ndax am na ay dara yu ñëw suñu daan nañ ko wecc ko ma ne ko li mu taxaw moom ak ci jaaral daay sëñ boobu laaj mu àgg ci téeméer gi ak ñaar fukki manqué juróom benn téeméer waaye man xas jee ko fukk benn rek man xale bu ñu weer a soxla la tax ma soxla ko nag moom soo mbirum bopp la moo tax bu ma defaatee micro bi ma xam ne borom toog yow man la ma machine bi xool su ma soxlaa 620 000 su ma ko ci mooyee li ci def 23 000 ba sëñ bi déy ma nekk la nekk sama xel moo nekk ci kanam man sëñ bi foofu la ñu sori. mooy li mu ñaan si loolu sëñ bi moom suy aay téléphone man moom jënd na mbir mi waaye nag ñeenti junni ak juróom ngeen téeméer moom na la def fii ñu mottali ko fi te tëj ñëpp te tëj ñëpp ñun. ah waaw ngeen toll nii seen ànd ak les kon diine ñaan ñaar la.
waaw kon man na jërëjëf borom Touba ñu ngi noonu wallaay naa loolu ñeneen jaay bi baax état yi ko ñëw sax ba liggéey jaraay bi ñu ngi ci biir Sëriñ Touba su ñu suñu ñaatalam yi dara la leen wax naa leen dafa ko wax sëñ am sama nag xaw ma Sëriñ Touba kenn na ko nit ñi dégg sëñ bi sama bis bii bu njëkk koo xam ne ab guerre da koo xala ba mu jeex ñëw ñu fay ko noonu ba bis ko desee rayal gannaaw ba sëgg leen yàqee ñun tey xoolal ñu ngeen def fi bu ngeen waxee ñu bokk na bu ko soxla woon maa andi bu ma andi ngeen ko wala yow si gannaaw gas Touba ngaa njaay te fu mu nekk lañ ko fekk ku xamul daan ñi seen xaw la xaw waaye toog leen lekk yaa xam ne la xaw bu nit jot xam ne kookee suuf lu ñu xamal kon seen addi Serigne Fall yi wallaay dama si dinañ njëkk ne jënd ngeen addi Serigne Fall mosu ñu ma baal daaw bi ngeen ko defoon ñun ñëpp xam nañ ne soppi ko nañ loolu moom kenn naka doon te nan defoon daaw defe nañ lu ko ful ak yéene costé dañ fekk waat ko biir ndox nag bàyyi si ñu dina maye tawfeex ba moom ndox saxal lu jël jërëjëf jërë ngeen jëfati bàyyi si ñu daf maa wax ne ma naa àggale samay wax man taw may wax nee na it naa sant mbooloo ñu àndaloon mbooloo mi moom sant bi moo ko moom mbooloo mi xanaa ku ci jox barkeel ci yow mën na laa sant waaye ñun ñu ko seet jërëjëf sëñ Bamba lañ ko wax loolu moom ñoo xam ne kenn koo ci xam ne jërëjëf dafa digg man mii ngir loo ma def am ndax sëñ Bamba nga ko def may ne ñu ngi ko waxee li may def moom laa gis ne bëgg mu ko def jërëjëf ndax xam naa ne am naa ko ndax xam naa ne ngay def ñoom it xam nañ loolu kon toog di santante amul lu gën njëriñ wóor na ne sëñ bi kontaan na wóor na ne kontaan ngeen lu defee fi sëriñ bi nag dañ koy sant ndax li mu doon mat na ko sëkk man ba may am ndigal a joxe addiya Cheikh Ibrahima Fall sëriñ ma jànne ma ko ba ma ko ko joxee it loolu la boo ko taaloon ba ngay njëkk waaye moom la soog mu ne laa njëkk dafa dañ mën taxaw kon kooku yi dañoo war ne lamp dañoo war ne lamp nga wax ne la ubbi nga buntu boo xam ne nag loolu mën nga rëy na waaye bii moom dugg na rëy na moo tax ne lii ngeen ko joxaat it dana ànd ak ñun ba si ñu taxaw mu joxaat ko nan dem nag fu mu nekk ay 4 millions yu dajaloo fii ñu koy si foofu lañ jëm li ma def kii bëgg nga kii ay daal yu ñu yokkal bu defoon yóbbu ko jaay nga dem jënd koo fa mbaa lu ko neex su dee ñu am jaar ba am gërëm nañu baax waaye daf ñu ko état te ngaa tax ñu ko ci ñëpp waxtaan kon loolu moom mënu ko may seede waaye ay jërëjëf fii foofu naa rek wax moom ceeb bu ko li ma seetlu am mooy wóor na ma ne moom képp koo ci xam ne ànd nga teg moom wóor na wa daay na xasin say mas bi la fa ne sama mbër du bu ragal tiire nan koy fital ak i nag yu nu yafal bëgg jël bakkanam sama mbër du ragal tiire nan koy fital ak i nag yu nu yafal bëgg jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon ko wedam ci di wayoon nenam dëgëral pas-pasam Bamba dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan si fëx ñu ne tey day ma baxi bile bis mooy bisam Bamba dafa kàbbar